Mesdames et messieurs, chers amis internautes de la Diaspora 73 TV, bienvenue dans votre édition spéciale. Tay ñu ngi fi nga xamanteni moy quartier Ngaye Diagne ci fan fi nga xamanteni moy fami ñe sen sen ndaje mi ñi amal chaque année mu nek ndaje mo xamanteni aduna wërngal kep xam nañu ko. Tay nak Diaspora 73 TV ñew dafa len ci édition spéciale, gis ngeen ko li nga xamanteni moy mbolo mi, waye gis ngeen li nga xamanteni moy déroulement xew mi. Légui légui dañuy dugg ci biir dal len koy diktel, waye kep ko xamanteni tamit am nga événement mën nga dal di contacter li nga xamanteni moy Diaspora 73 TV ci numéro bobu non en bas de l'écran. Ñu dem légui découvrir ñi nga xamanteni ñom mom dajami di wañese ko waxe rek dugg ci nañ ak waxtaan bi ak ñi nga xamanteni moy membre famille ñesen ñu taxaw ci kenn sang mang lay xiar wa ma salam wa rahmatullah di jessa jaar tour bi nan la magget ñess magget tay ñu ngi ci famille ñesen ndajami naka ngeen ko jangate ak yan organisation ngeen def yo xamanteni pour gagne téru len téral len wa comme ni nga waxe rek ku wax ndaje wax organisation dang koy doore sa avant après pendant avant et après manam dang koy wadjal ci da dala tout le monde moy wax ak say mbokk ñu ñew à l'heure filton ni ñi ngi ci walu wañbe ak yoy di défar ci ñi di xol ñu ko organiser ñi dañ ne ci base bi ñi nek ci secteur bu nek ku ne ak secteur man ma yoron walu ndox mek rot mek ak garder ndon ki xam nga yoy yoy yombul ñepp teud yow nga nek ci bi terrain bi di nelaw nagi nek fi teud ngay rot ak yoy xam nga lolu c'est pas facile mais lolu suñu yeenal rek moy sun bi bisu mam bi lu mu yok rek do ndax do ko commencé won ci ciñu laax comme so démé ba tek fukki mbana wala fukki mbana ak juroom kon lolu yokote la di ñaan rek yalla gën gën ñu fay bay ñu gëna taxaw takku lu ci am xewuñu ko ndax mo ñu gëna lepp mo ñu gënal aduna ak alakhirah jërëjëf wa jërëjëf kon ñu dem xolalat yeneen membre ñu lay jaajeufal ay wa jaajeuf merci voilà ñu ngi ak ki nga xamanteni aussi moy le trésorier ci li nga xamanteni moy famille Niesen ndaje mi ñi amal chaque année ñu gën ko xam ci monsieur Iboulay Niass Iboulay mag lay ziar ay delo ziar allez delo ziar bu baax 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 tay muy ndaje mu mag mi ngeen yag organiser ci organisation bi ak lu tax nit ñi à chaque fois ndajam ñese doon ndaje mo xamanteni mu ñu ragne lay doon ci aduna waaw masha allah ci kaddu yi ndayam ñasse moom ku ko xam ñasse si teranga ku ko xam si ouverture ku ko xam si lépp si aduna fami ñasse dañoo nekk famille boo xam ne dañoo soudé lépp lu ñu organiser dañoo nekk si biir woo xam si bopp bi mooy président yoro ànd ko suñu mag ñi ak xalifa bi masha allah sëñ Massamba Niass di ziar bu baax suñu bàyyi Mor Niass états unis ak waa mbooleem waa états unis fa nekk ñëpp ak képp ku jàpp si bis bi rek bu ko defee rek ndaje boo xam si chaque année nii la gëjoon na fa am lu toll nii ndax sax covid bee fi jaaroon mu nekkoon ñu doon def ay wàcc kaamil ren ji ci ndigalu xalifa bi nañu def ndaje bi ñu def ko guddi bi mu am gàmm looloo tax lañ ñu takku ñëpp nekk benn pour réussir événement pour mu réussir macha allah ci ndaje mi gis nañ ni que jeunesse bi ci côté famille bi waaye itam ñi nga xamante ni mooy mag ñi tamit ñi ko yàgg daan def am li nga xamante ni mooy ndaw ñi gërëm leen bu baax a baax lan moo tax ngeen topp toujours tànk mag ñooñu pour amal li nga xamante ni mooy ndaje mi kilifa mag ñi bàyyi woon rek ñun moom ay soldat lañ ñu kilifa bi bëgg rek moom lañ bëgg ñun ndigal la ñuy doxee ndax dafa nekk loo xam si dañ fay bokkal suñu doomu bàyyi waa famille Njaañ ak ñeneen ak ñeneen nekk si dëkk bi di organiser lu mel nii ñun pourquoi pas ñun la famille Niesse ñu organiser ko ëpp lu pas-pas la ak détermination xalifa bi ren moo wax nañ ndaje ndax mobilisation ba tey jii lépp sotti ah ñu ñaan yàlla rek subhanahu wa taala yàlla na ko yàlla mottali ndax lii moom détermination la ak cotisation ndax surtout ren moom dafa nekk benn kii boo xam si affaire jaayante la ndax jamono metti na tabaski soreetul ak xew-xew yi bari na ni ni pourquoi pas nit ñi nañ jaayante ndax affaire moom boo jaayantee yàlla suñ borom du fay da lay fay ndax jaayante bi daal moo waral lii lépp biir famille bi muy moom itam suñu ndijaay nekk koo xëy tamit ku ñu ràññi la ci famille bi ci def lu baax kii nag man moom laa tuddee l' homme social de la famille parce que à chaque fois day def loo xamante ni sax amaana dara mën na ko ci fekk waaye day jël risque rek ngir teral doomu aadama boobu tonton Ousseyn maa ngi lay ziar. delloo ziar bu baax a baax sama jarbaat sama xarit sama lépp di la dalal jàmm di wax bis bii ñëpp. Tey ñu gis ni que famille Niesen macha allah dafa am particularité lan mooy seen secret ba saa yu ngeen wootee nit ñi macha allah ñoo wuy si leen. Bon vraiment sa laaj bi am na solo lii sunu mébét ci affaire boobu mooy ñu jéem a góorgóorlu jàppoo suudoo nekk benn di dimbalante di seetante di wootante
nek ben ku mak Une semaine,
خلوني ما سر الحال وكيف محال
Down,
I'm a man, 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 I'm a man,
يا نبي يا رب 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 ي